en fait man maa moom benn question. Aha. Man instant bi benn xale bu ndaw la mun naa mun naa wax ne 18 ans la am. Ah, 18 ans 18 ans. ahlan wa sahlan. waaw léegi genre temps yi passé sama papa dafa feebaroon. Mhm. genre ay affaire njabar yooyu noonu la. Waaw. Léegi nag kii semaine bi passé sama yaay da kaa yóbbu Mhm. si benn kër kilifa diina si Sénégal fii nii. Mhm. léegi nag bu ñëwee ñu dem foofu noonu def seen affaire yooyu noonu bu ñëwee nag si la wér. Mhm. léegi nag ñoom dañ maa bëgg a sanguloo ay garab nee nañ pour kii nii pour cat yi parce que Mhm. kooku nee na ñoom kii Mhm. nii ma mën naa jàpp si affaire yooyu noonu. Mhm. waaw dañ jàpp ni wër na waaye boo moytuwul wërul de jinne yi ñoo koy ëff rek ñooy ëff yaram bi rek. waaw bu kii defee nii ñu wër ni kii wër na quoi. mais man loolu laa leen wax mais ñoom du ma bëgg a dégg parce que dañu naan ma xale laa ma xale bu ndaw laa kii nii xaw ma dal si àdduna léegi maa bëgg a fos sangu loolu man maa war a sangu wala man laa war a def loolu laa lu mooy non sama non laajte. non non bul sangu dafa xaraam wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. yàlla nee na say waajur buñ la digalee lu yàlla tere bu ko def. kooku amul benn excuse di nangul njibarkat yi seeni saafaraak yooyu. njibarkat yéefar la njibarkat gisaanekat seetkat yéefar la. yo def salaa sallam nee na ku dem ci njibarkat wala seetkat wala gisaanekat nga gëm la muy wax yow weddi nga Muhammad weddi nga lislaam. wala nga jël seeni saafara wala nga jël seeni mbir weddi nga diine lislaam. macha allah jazaak ay xayr. waaw waroo ko santoo bu ko laal waaw. barakallahu fiik abu. sama question fa la doon jëm sax maanaam ci waaw mbokk yi ruqee dama ko fàtte woon mooy mbokk yi nga xam dañuy ruqee dem waaw ba def ko liggéey des fois ngay dégg ñuy wax yenn mu yoo xamante ni da lay xaw a jaaxal quoi ci suñu naan yi yoo xamante ni day tijji wërsëg ak yooyu est-ce que loolu leen di conseil quoi lay wax si ñoom. en tout cas alxuraan amul fenn fu ñu waxee ni saar bi soo ko jàngee day ubbi wërsëg wala saar bee soo ko jàngee day ubbi wërsëg loolu wérul waaye nag sax na ni astaghfirullah istighfar day ubbi wërsëg istighfar bu bari day ubbi wërsëg fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursil sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin istighfar bu bari ku koy def yàlla da lay may wërsëg da lay may wërsëg da lay may tamit dooley góor dooley digg loolu sax na kuy bari looy def astaghfirullah comme képp koo xam ne dafa tële na moytu sëriñ si nekk fii naan ay damay joxe garab nangam ak garab sàngam yàlla nee na istighfar bari li ngay def astaghfirullah bari li ngay def astaghfirullah voilà da lay may doole comme istighfar a ngi fi astaghfirullah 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 saa yu sa gémmiñ sa làmmiñ kiiwee nga koy wax loolu day ubbi wërsëg am na beneen tamit boo xam day ubbi wërsëg xasbunallah wa rasuluhu sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasulihi waaw boobu tamit day ubbi wërsëg waaye kanta comme yenn ñu naa la aaya bi day ubbi wërsëg ak aaya be loolu saxul gisuma ko wallahu aalam naam abu bakar naam abu albani abu bakar damay jël ñu jiitu quoi ñi nga xam ne ñoo yàgg def demande ñooñu laay jël. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz dama laajte ndax bu imaam di xutba ma xam moo julli ñaari rakk yi ñuy jàpp ñu woon. imaam buy xutbaak wala mu dul xutba yépp saa yoo duggee jàkk balaa ngay toog dangaa war a julli ñaari rakk loolu mooy lu wër moo xam imaam mu ngi xutba moo xam xutbawul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci jumaa di xutba benn waaye dugg toog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw jugal nga julli ñaari rakk te boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon xutba mu ne ko diw jugal nga julli ñaari rakk naam wallahu aalam. wàllu gars yi way yi nekk ñu arab yi ana si ñu def benn laaj ñuy way ñu bañ a bëri waaw Aboubacar ñoom ñi ana si moom ana si mu am way yàlla yu am piano wala instrument dafa xaram wala lan ci lan noonu ma way yu may see di way am piano instrument yi di way yàlla yonent bi loolu dafa xaram wala dafa xaram dafa xaram waaw dafa xaram wala
bépp woy bu am instru bépp woy bu am instru moo xam yàlla lañ ci woy moo xam yonente bi moo xam jibril moo xam kuñ ci mënta woy dafa xaraam naam même woy islam yi yàlla yàlla fay woy islam xamul woy naam jërëjëf yàlla yàlla fay ki neen ustaas la mooy yokk iman jàng alquran day yokk iman fàttaliku àllaaxira day yokk iman ziyaara bàmmeel day yokk iman bëri looy zikr day yokk iman dem jàkka di julli ci mbooloo day yokk iman jug guddi di julli day yokk iman di ànd ak ay nit ñu baax ñuy jaamu yàlla day yokk iman naam naam Oustaz naam benn ñëwal question ñëwal bàyyi Malick ñëwal benn question waa ji day laajte nee na danoo opéré tànkam depuis 3 mois julliwul quoi ndax loolu islam rek kay toléral loolu lay laajte ak njabar naka lay def pour musu si njabar ñaar question yooyu na fa nekk. lu njëkk mooy def na erreur buy tëdd sax daa war a julli teggeekuwul kenn ci benn anam même bu fekkee day jaaxaan di tëdd na jaaxaan julli fu mu mënta jublu dafa jublu mu jaaxaan julli tëdd julli allahu akbar tari fatiha booy rukkoo nga sëggal sa bopp booy siggi nga def nii booy sujjóot nga sëggal sa bopp nga julli ba julli bi jeex waaw nit même bu nekkee ci lal mënul bouger daa war a julli loolu moo njëkk a nekk erreur mais su fekkee xamu ko woon boo mu jàll loolu day jégalu yàlla rek du fay naam kii nee na tàngal ndox pour sangu farata dagan na nekk ndox rek boo xam dafa tàng boo xam daa sedd l'essentiel na nekk ndox naam boobu njabar gi bu ko fàtte aussi naka lay def pour muslu si njabar. muslu ci njabar na nga bëri say askar surtout boo xëyee nga jàng lixlaas ñett falax ñett naasi ñett boole ko ak ayatul kursi matin soir falaqi ñett ixlaas ñett yoon falaqi ñett yoon naasi ñett yoon boole ko ak ayatul kursi suba ak ngoon da lay musal ci njabar ak jàng suratul baqara ak di ko teg sa biir kër ak di bëri looy jàng alxuraan naam suba ak ngoon naam Baye Malick ubbil sa micro gaaw bu leen yëgalaat de bu ko defee ñu liir yu nekk fii ci suuf commentaire yi léegi booy def pour mucc si voilà boobu laaj na ko tàngal ndox laaj na ko man sama soxna dañoo am ay xàmb dama ko takk une semaine mâchoire bi demee côté waa xàmb yi la jinne yi la xàmb baaxul ay shayatin la xàmb daganul xàmb yëfu shayatin la te do salaasam nee na ku ko gëm ku koy jëfandikoo yow sa wedd nga lu yàlla wàccee ci Muhammad ki nee na daa gént ayatul kursi loolu lu baax la boo géntee ayatul kursi loolu lu baax la ku gént alxuraan wala gént benn aaya ci alxuraan loolu lu muy wane mooy yokkuteeb iman am na ñu ne wërsëg naam wallahu alam Baye Malick sa micro ubbi ko cheikh bi niqaab farata la wala obligatoire ki dee laaj ba xam niqaab mooy muur sa kanam jigéen buy muur kanamam buy burqaa man lu gën a wër ci man mooy farata la loolu laa gis waaye nag wuute la ci borom xam-xam yi doo ngaañ ñi ku ko deful bu fekkee nu muuroo baax na bépp masala boobu wuute ci borom xam-xam yi boo xam ne xilaaf bi dafa dëgër këcc dañ naan nit ki mën na ne lii laa gis ni moo gën a wër ci man comme Maliki yi Hanafi nee nañ niqaab du obligation mais Hanabila ak Shafi'i nee nañ obligation la ndax Bun Baaz Usaymin nee na obligation la Albani nee na du obligation wallahu alam vite fait ma lire question yi suuf ci li ñu ñaan pour am doom isa
ñaan pour am doom. waaw loolu kay dagan na loolu kay dagan na moo nga war a ñaan pour boo bëggee am doom. bon ndax ñaan boo xam ne moom lañ ko jagleel moom gisuma ko ngay ñaan yàlla rek julli ñaar rakk ñaan yàlla liggéey sa salaam bu togg mbaam xuux dafa xaraam bu fekkente ni mbaam xuux bi danga koy porter da ngay raxas plat ya wala danga koy servir dafa xaraam yàlla dafa ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci mbaax te bu leen dimbalante ci lu xaraam oustaz jabar boo xam ni du julli du dégg ndigal te en plus day nëbb raison la pour bàyyi ko naam jabar bu dul julli nga yedd ko ba sonn mu bañ raison la ci pour nga fase ko naam ci lislaam ay naam ndax déglu xasida dagan. dawal nga déglu alxuraan boo déglu alxuraan da nga am tiyaaba boo dégloo xasida doo am tiyaaba comme dawal nga déglu alxuraan xasida waxu nit la waaw léeg-léeg nga dégg ci wax day tagg boppam rek man maay diw maa jaar fii yàlla defal na ma nangam loolu amul benn sens dawal nga déglu alxuraan moo gën nga am tiyaaba wala nga déglu ay xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam question yi ko am na bind vite fait lu tax yéen ibaadu yi ngeen siis ok télécharge application citadelle du musulman ou nga dem si jaay kaamil je ne sais pas application bi nga xamuloo bëgg wax de balaa uxti je sais pas la mooy àtte ku teg alxuraan di ko répété ak boobu naam loolu dagan na mais lu gën nag mooy nga déglu fa iza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu bu ñuy jàng alxuraan na ngeen noppi ngeen déglu loolu la yàlla wax alxuraan bu koy jàng lu gën mooy nga noppi te déglu maa ngi jégalu ñu fi yàgg xamatuma leen voilà parce que demande yu bari na jaxasoo na xamatuma kan moo fi yàgg kan moo fi yàggul. oustaz man daal yàgg naa fi depuis suba maa ngi léegi laa am pause sax mun naa laajte waaw jërëjëf man ñaari question la amoon benn bi mooy naka la sax fàtte naa bilaay yàgg naa fi ndax am di laaj waaye question bi mooy benn bi lu ma laajte mooy julli waaw man damay liggéey comme man si Scandinavia bi fii laa nekk daal maanaam Finland suma liggéey bi lifin la si neve bi lay liggéey si winter bi nii dañoo jël machine yi nii di jéene neve yi si état yi si yoon bi at wi demee noonu léegi ñu jël i moto di dem di peel si bunti bureau yi nii pour nit yi nu ñoo jaalee rek xam nga day sedd so te am na ñaari julli tisbaar ak takusaan ñoom dafay jegewante 9h Sénégal ñu arrêté ok waaw damal waaw tisbaar ak takusaan fii day jegeñante maanaam time bii nii benn mun na 1h moo nekk seen diggante daal waaw so léegi waxtu julli bi def day fekk maa ngi liggéey te duma am foo xamante ne foofu laay dem ma julli parce que mënuma dem ma julli si bureau jàmbur yi day seeda si biti mun naa am duma julli wala su ma amee pour julli sax dafay kéemaane si ñoom su ma jénee di julli mun naa indi beneen commotion daal so loolu lan mooy si suma ndogal si loolu noonu taxawal nga julli moom amul négocier jullil bu yaboo na la ñëpp xool na la ñëpp filmé na ñëpp wax kon mus naa dem France ci gare de Lyon yaakaar naa Paris gare de Lyon waxtu julli jot ma julli ma taxaw fedd rek benn ruq rek parce que boobu tàkkusaan tuuti bu génn lu ci des bëriwul mais mel ni àdduna bi moo tukki quoi mel ni àdduna bee tukki laa wax ñëpp ñëw wër ñii di photo ñii di vidéo subhanallah mais julli soo paree nga dem soo na la nit ñi xool yow àq yàlla joxe ko boo gën nit ñi buy la xoolee tamit yow nga joxe àq yàlla rek waaye ndax mun naa toog suma biir moto liggéeykaay wala machine yi liggéeykaay mun naa toog foofu julli naam mun nga toog foofu julli naam ok boobu leer na
léegi lu si des moom xam naa damay lifin rek naka la laaye duma ko wax laaye biir waaye soo ma mayee 2 minutes ma wax ñu lay déglu si suuf man Gambian la soose la daal waaye ku ma yar pour la depuis ma juddu suma bopp suma baay moom la ma jox ma lifin ko waaye jànga alquran la doon jàngale man dama doon daw jànga alquran time boobu noonu duma dee nangu waaye léegi maa ngi ko regret bu baax a baax comme ni fu ma nekk nii daal maa ngi ko soo ku si munti déglu léegi mag laa duma mag noonu waaye mag laa boo xamante ne léegi damay am njaboot yi bari nañ daal wax ma ne temps amul de ndax jànga moom weesu du lifin kenn waaye képp koo xamante ne xam nga am nga time bi am nga jot bi parce que ñun jotaay bi toog yi jotaay moo ñu sonaloon soo mu nee dem jàng alquran dina la njëriñ trop xam nga nga bañ a rëccu comme nduroo man daal jërëjëf ñu tënk jazakumullah xayran jërëjëf ki ne lu tax ngay weddi Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaw weddi nit dara newu ci weddi nit du bakkaar kenn lañ tere nga weddi ko muy yonente bi waaw weddi yonente bi rek mooy bakkaar mais quant à weddi keneen loolu dara newu ci léegi keneen nag dañ koy weddi man wedduma Serigne Touba ci boppam ci léppam lu mu bind mu wuteeg alxuraan ak sunna laa weddi waaw Samba Sène bind ma message ma jox la sama telegram bind ma message ci compte bi waaw ki nee na euro man damay jël ñu jiitu ña laay jëlan voilà damay xool ci suuf ñan ñoo njëkk a ñëw bonjour oustaz pour que Allah me pardonne mes péchés lan laay def pour yàlla jégal ko ay bàkkaaram lan lay def istighfar bëri la looy wax astaghfirullah waaw nga jégalu yàlla bëri la istighfar astaghfirullah voilà nga bëri looy jàng alquran voilà yooyu nooy naam balaa uxti fadal Black Octi may ma 2 minutes wala nga demal passé c'est bon waaw doo ko mais liiral commentaire yi voilà commentaire yi ñaari question la benn bi dafa yàgg trop laa waaj a dem bu njëkk bi di question am na ku tudd euro oustaz xam naa mu ngi lay baalu ak ñàkk woon dafa la doon wax ay wax yu ñàkk teggin loolu la wax neen nga baal ko ak léegi question bu stop bi am na benn waay bi laajte si wàllu masturbation quoi ba xam lu si islam wax mooy ñi di fooye seen bopp quoi góor wala jigéen ngay fooye sa bopp masturbation dafa xaram lu dul yenn borom xam-xam yi ci benn anam lañ ne dagan na ci benn anam yenn ci borom xam-xam yi ñu ne bu fekkente ni dafa nekk masalan ci dëkk yéefar yi fitna bari lool ba nga xam ni xel bi léegi njaaloo rek a ci nekk àgg na foo xam ni xel bi njaaloo dong nga ci nekk am na ñu ne su boobaa loolu mun na koo def ci anam boobu am na ñu ne ci anam boobu mun na koo def naam waaye lu gën a wër mooy dafa xaraam même ci anam boobu dafa xaraam nit ki na muñ voilà na muñ dafa bokk ci diine na muñ mu jaamu yàlla mu dem takki jabar quoi waaw même bu fekkee àgg na foofu mun na takk sax jabaru yéefar moo gën muy masturbé wu parce que góor dagan na mu takk ku dul jullit waaye jigéen moo araam mu seeg ku dul jullit mais góor dagan na mu takk ku dul jullit naam Issa xoolal question yaa parce que dafa gaaw day tëb quoi. wird plus de 100 maanaam daa bëgg nga leeral ko si wàllu wird ba xam wird dañ ko tënk si 100 wala plus de 100 boo ko defee baaxul loolu la bëgg nga leeral ko. dafa am ay zikr nañu wax zikr quoi wird suufee yi ñoo ko utiliser yonent bi sallallahu alayhi wasallam zikr la utiliser sunna zikr la wax waaw zikr la xam comme zikr dafa am yoo xam ne dañ ko tënk am yoo xam ne tënkuñu ko lu ñu tënk laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamd dañ ko tënk ci 100 comme yamal foofu bu ko wees astaghfirullah rek dañ ko boyal astaghfirullah dañ ko boyal julli ci yonent bi dañ ko boyal waaye am na yu ñu tënk comme subhanallah wa bihamdi comme da ngay gëstu ñu tënk yi tënk ko yu ñu boyal yi mun nga ko boyal naam aca ñoo Issa beneen bi nee na julli si yonent bi ak def istighfar ban moo gën julli ci yonent bi ak istighfar waaw ban moo gën la shakk di yàlla tudd yàlla moo gën tudd yonente bi la shakk julli ci yonente bi tudd yàlla moo ko gën la shakk mais ñaar yëpp baax na parce que ñaar yëpp tamit tudd yàlla la parce que booy julli ci yonente bi yaa ngi naan yàlla julli nga sëlma yaa ngi tuddaale yàlla comme ñaar yëpp baax na mais istighfar moo gën bee tamit baax na te ñaar yëpp am na fu ñu bokk ñaar yëpp day yombal mbir julli ci yonente bi ak istighfar ñaar yi day yombal mbir day yombal mbir teel kaamil jàngal kaamil ku dee
ku faatu loolu du sunna du diine du sunna du diine waaw loolu daganul waaw question yooyu noo fi toog naa gisuma beneen yooyu noo fi nekk est-ce que jàng alxuraan sa mbooloo boo xam ne am na ay góor ak jigéen yu xamul ba xam set nañu ba xam baax na maanaam ngay jàng alxuraan foo xam ne ay góor ak jigéen noo fa jaxasoo xamoo ne ba xam ñu fa nekk danoo set wala setu nga fay jàng alxuraan ndax loolu dagan na. du charte booy jàng alxuraan ñi fa nekk set nañu wala setuñu déedéet la ñuy xool mooy yow mi koy yow da nga yor kaamil fekkee da nga yor kaamil lu gën mooy fekkee setoo waroo ko yor mais jàng alxuraan jàng nii rek kenn du ci chartante yow mi koy jàng sax chartante wu ci nga am jàpp maanaam fekkee da ngay jàng nii rek laaloo kaamil mun nga ko jàng saa nga am jàpp wax ma laa rek nga fa toog loolu moom du charte waaye lu gën mooy booy jàng alxuraan ci ay nit yoo xam ne du ñu déglu dañuy waxtaan loolu gënul ndax yàlla dafa ne iza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu bu ñuy jàng alxuraan da ngeen déglu ngeen noppi comme alxuraan waroo ñëw ci marché di ko jàng ni kii di wax fii kee di wax fee déedéet jàng ko ci foo xam ne boo ko jàngee nit ñi dinañu déglu mais soo ko jàngee foo xam ne nit ñi duñu déglu loolu daganul naam uxti ok d'accord kon benn question moo desoon mais bon wala ma bàyyi uxti ñëw. waaw après nga ñëw uxti ñëwal daa 8 minutes waaleykum salaam xayaaka rabbi Oustaz dama doon laajte ndax par exemple jigéen bi nga xamante ne moom du def niqaab mais dafa def niqaab bi si kanamam parce que par exemple dafay dem si ay góor yu bari mu def ko après mu dindi ko loolu est-ce que c'est permis et aussi dafa am sa benn uxti bu ma wax ne jigéen bu defee niqaab genre juste pour def ko nii xool ndax jàpp na ko ak yooyu après góor gis ko te tayu ko da kaa war a continuer. non almuhim li may wax laa ci wax niqaab ku gis ni obligation la ak ku gisul ni obligation la fekkee ku gis ni du obligation mun na ko def tey suba bañ ko def mun na ko def tey suba bañ ko def mun na ko def benn waxtu bañ ko def beneen waxtu kenn du ko def force danga ko war a def waxtu bi mais du war a bépp masala bu am xilaaf ci borom xam mu dugal ko duñ ci force nit mais nit ki mun nga ne lii moo gën a wër ci man waaw comme ni ma waxee obligation bi moo gën a wër ci man mais ki nga xam ne sunna dafa gis ni sunna la mun na ko def tey suba bañ ko def mun na ko def benn anam après mu bañ ko def yooyu yëpp mun na nekk kenn du ko ne boo commencé def rek da nga ko war a continuer léegi ci ki nga xam ne gis na ni du obligation voilà. Et aussi dama bëggoon comprendre concernant voyage bi par exemple nit ki voyagé léegi xam nga ne mun na wàññi ay julliwam par exemple man ma doon dem ci benn dëkk ma war faa def par exemple 2 mois ou 3 mois léegi temps bi ma toog ci biir ci durant voyage bi lay wàññi julli wala durant voyage bi ak su ma yeggee yëpp ba may ñibbisi parce que loolu durant voyage bi da ngay mun nga boole mun nga wàññi boole durant voyage bi mais soo àggee fi nga jëm doo boole mais waxtu bu ne da nga koy julli ci waxtoom wàññi exemple yaa ngi jóge Dakar dem Casamance durée bi durant voyage bi ci ngay boole tisbaar ak takkusaan bu nekk ñaar boole timis ak gee bu nekk ñaar boole waaye boo àggee Casamance war fa def 1 semaine dellu dootoo booleeti mais da ngay wàññi tisbaar bu jotee ci waxtu tisbaar nga julli ñaar takkusaan ci waxtoom nga julli ñaar gee ci waxtoom nga julli ñaar timis ak suba kenn du ko wàññi moo xam da ngaa tukki moo xam tukki woo wallahu alam ak temps bu mu ngi def barakallahu fiik yamal de waxtu bi jeex na mais naa la mu jël quelques commentaires baa nii rëcc naam am na ku laaj sànq dégradé lu ci islam wax dafa xaraam yenn saa dafa tere wat fenn bàyyi fenn yenn saa dafa tere wat fenn bàyyi fenn dégradé dafa xaraam ci lislaam Oustaz waa ji nee na naan sàngara boo xam ne amul alcool xaw ma ndax loolu am na ba xam dagan na wala daganul sàngara bu amul alcool am na dagan na waaye gënul fi ñu koy naanee surtout bu nekkee ci mbooloo ku ko gis comme man exemple mës naa dem benn dëkk quoi dëkk tubaab bi ñu ay mbokk invité mu nii mais genre alcool boobu la te fu ñu koy xellee ci kaasu beer yi lañ koy xellee quoi léegi ku la gis ngay daan tey romb gis oustaz ak loolu automatique waa mu ne oustaz mi ngi naan sàngara maanaam gënul ci image mais nag mais dagan na bu amul alcool dagan na loolu mooy lu gën a wër su amul alcool. voilà
waa gi nee na def soxna di Faati zikr di def balaa zikr muy sans pare nga yor njàpp soxna zikr Faati soxna Faati dama ne kuy tukki durant tukki bi ci ngay wàññi boole maanaam wàññi ba pare boole ci durant tukki bi la jóge nga Dakar yaa ngi dem Casamance diggante boobu maanaam bi nga nekkee ci oto bi maanaam diggante Dakar ak Casamance foofu noonu bu tisbaar jotee ci diggante bi mel na la nga wàññi boole da ngay wàññi nga boole comme tisbaar jot na nga boole ko tàkkusaan bu nekk nga julli ñaari rakk waaye nag boo àggee Casamance war fa def une semaine soo paree dellu si bi nga àggee Casamance amatoo droit boole mais am nga droit wàññi ba ngay ñibbi maanaam wàññi bi mooy da ngay bàyyi bu tisbaar bu jotee nga julli ñaar ci waxtoom tàkkusaan ci waxtoom nga julli ñaar gee ci waxtoom nga julli ñaar kantaa nag julli boo xam ne matul ñeenti rakk kenn du ko wàññi mu ne timis ak gee kenn du ko wàññi naam leer na Issa ñëwal ci question bi. voilà ñaari question yi dama koy def benn question parce que benn la waa gi nee na ngay zikr te yoroon jàpp ndax baax na keneen ki ne salaatul fatiha pourquoi obligatoirement da ngay yor jàpp pour nga def ko léegi nga indi leeral si ñaar yooyu. jàng alxuraan tudd yàlla kenn du ci chartante njàpp lu dul ni xanaa jàng alxuraan yaa ngi téye kaamil bu fekkee téye woo kaamil da ngay jàng nii rek sans téye kaamil wala ngay tudd yàlla kenn du ci chartante njàpp kenn du ci chartante njàpp loolu mun nga ko def avec njàpp ou sans njàpp téye kaamil sans njàpp kay la yenn borom xam ne wax ni du dagana waaw. léegi nee na salaatul fatiha bi pourquoi obligatoirement da ngay yor njàpp pour nga def ko xam naa da ngay ñëw si salaatul fatiha bi bés xajee après. loolu ay sos la rek ay teg dil la rek ay teg dil la salaatul fatiha wérul salaatul fatiha bokkul ci diina lislaam bokkul ci yonent salaa sallam indi benn nit moo xëy créé ko na yonente bi moo jógee Madina jox ma lam moo ñu wóor ni loolu dëgg la yonente bu jógee Madina ñoo jox te alxuraan nee na yonente bu faatu du dekki ok salaatul fatiha bokkul ci diine lu ñu créé yàlla lu ñu sos la diine mooy yonente bi ba muy dund def ko saxaaba yi nettali ko diine mooy lu alxuraan nettali salaatul fatiha boo koy waroo ko def te amoo njàpp salaatul fatiha fan la jógee kan moo ko digle benn waaye daal moo toog ne yonente bi moo jógee bàmmeelam de cëpp ñëw fekk ma ko jox ma ko loolu diina sa waay waaw lu dul diina nag jarul ñu naan ay boo koy def da ngay am njàpp ak doo am njàpp bu fekkee alxuraan a gën a foor ñu ne boo koy jàng sax bu fekkee laaloo kaamil jàng alxuraan nii rek mun nga ko def sans njàpp fa kay fa leneen lu dul alxuraan waaw. léegi kii nee na sa papa ak say parents bu ñu génnee àdduna ngay def si ñoom ay ñaan ndax ñaan gi daf leen fekk directement si bàmmeel ba ak saaga ndax day toj njàpp. saaga tojul njàpp tox cigarette tojul njàpp nuyu jigéen tojul njàpp waaye am nga bàkkaaram parce que leer na saaga tojul njàpp tox cigarette tojul njàpp nuyu jigéen tojul njàpp waaye am nga bàkkaaram mais tojul sa njàpp. léegi nee na ku say waajur génn àdduna nga leen di ñaanal ndax ñaan gi dafa leen fekk directement si bàmmeel ba am na ku doon laaj tam si affaire voyage bi mooy dagg wàññi julli bi cheikh bi ñëwaatal si voyage bi est-ce que pardon waaw kon ne signal question yi ma lii question bee voilà naam loolu leer na sangu set ci yenn circonstance voilà damay xool question yi nga xam ne ñëpp dañ koy soxla sangu set nit ki mu ngi ko war a def bu fekkente ni dafa gént am lu génn ci moom góor bu géntee am lu génn ci moom day war mu sangu set même bu géntul bu xëyee rek gis tubéy bi am na lu génn ci moom dafay war mu sangu set balaa muy julli jigéen bu gis règle ba règle bi jeex balaa muy julli daa war a sangu set ñaari woy dencante ñaari pëy yu laale donte pénétré wu ko daa war a sangu set ñaari pëy yu laale donte pénétration amul ñoom ñaar ñëpp dañoo war a sangu set
comme sangu set ci yii nii dafa war obligation la ku xëy góor bu xëy gis tubayam gis dara lu génn ci awraam mani yu génn ci awraam day sangu set jigéen bu gis baax ba set obligation la mu sangu set balaa muy julli ñaari pëy yu laale obligation mu sangu set pénétration diggante ñaari awra fu mu amee day waral sangu set naam Oustaz sànq affaire masturbation ma leeral nga ko mais am na ku nekk suuf nee na fooyee sa bopp si weeru koor yàqul koor da ko dégg quoi. non baaxul day yàq koor kay loolu day yàq koor loolu kay boo ko teyee ñaari weer ngay fay Issa bu ñu toppee yaakaar naa question yi duñ fi jóge comme maa leen jox rendez-vous incha allah peut-être samedi ci fajar incha allah wala salaamaaleykum. sinon duñ fi jóge naam ñu ci kaw Oustaz. Rahman naam vas-y man de dama amoon benn question ma bëggoon a poser. aha Au fait c'est par rapport ak vendredi bi genre ñun man su ma demee di julli àjjuma damay gis ni imam bi suy xutba genre en arabe lay xutba quoi du xutba olof mais su xutba wee ba ci digg bi day toog mais damay gis ni su toogee après damay gis ñu bari dañuy yëkkat seen loxo ñaan su ñaanee après imam bi jugaat léegi may laaj ñaan googu noonu est-ce que dafa sax ci sunna que ñun su imam bi toogee dañoo war a ñaan wala en plus est-ce que imam bi aussi su waxee Seydina Muhammad ñun dañuy wax sallallahu alayhi wa sallam wala dañuy noppi duñu wax dara. naam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu ko tuddee dañoo war a wax sallallahu alayhi wa sallam fu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo war a wax sallallahu alayhi wa sallam waaye kantaa ñaan bi ñuy def diggante ñaari xutba yi loolu xadis boobu la boroom xam-xam yi wute xadis boobu moom la boroom xam-xam yi wute naam euro ñëwal euro ubbil sa micro jazaakumullahu xayran. amina wa iyaak xayaakumullah Oustaz soo paree nga wuyu Yunus quoi bu ngi lay sànni xeer suuf nag. bon mu ne nee na ndax box daga na si diine ou pas. xam nga non. non box bu fekkee ay dóorante la ay deret yuy génn ay dóor mu gaañu loolu dagan fekkee ay dóor mu gaañu la loolu dagan yonent sallallahu alayhi wa sallam al muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu jullit dafa xaraam deretam ak deram ak li nga xam ne mooy alalam jullit booy dóor deram muy metti di dóor muy génnee deret soo fekkee foofu dafa xaraam waaw euro ñëwal waaw da nga koy ubbi sa micro euro envoyé naa la invitation gaal vite fait bon avant euro di ibbi ma yokk si benn question si commentaire yi. xutba vendredi lu ma wax dafa leer dama ne xadis boobu mooy ñaan ci diggante imam bi su toogee bu xutba première xutba toog war a jugaat toog bu muy toog am na ñu yëkkati loxo di ñaan xadis boobu la boroom xam-xam yi wuute ba xam mu wér na wala wérut xadisu ñaan yëkkati loxo ñaan ci diggante boobu naam Oustaz dernière question commentaire wala ma bàyyi mu jàll. su ma nee wuute mooy comme am na ñu ne dagan am na ñu ne dagan naam Issa naam waaw daam kii laajte nee na ndax am sëriñ dagan na wala daganul quoi léegi nga leeral ko lan. Sénégal bu dee comme Sénégal ñu ko déggee la daganul am sëriñ boo xam ne da ngay jëbbalu ci moom di ko jox adiya di waat ci moom naan moo lay jëmale ci yàlla loolu daganul waaw yow da lay yóbbu ci ay mbokkaale yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu sëriñ waxu yonente bi mooy mën na nekk sa sëriñ waxu yonente bi xadis déglul ñu naan yàlla nee na yonente bi nee na loolu doy na la sëkk ci sëriñ waaw te léegi loolu tumurankewul internet baa ngi fii lépp a ngi fii boo soxlaa ay darsu docteur Lo yaa ngi koy déglu mu naan la yàlla nee na yonente bi nee na Umar Sall mu la naan yàlla nee na yonente bi nee na comprendre nga keneen ak keneen mu la naan yàlla nee na yonente bi nee na Cheikh Ibrahima Khalil Lo mu la naan yàlla nee na yonente bi nee na déglul ñu naan la yàlla nee na yonente bi nee na loolu doy na sëkk sëriñ doy na sëkk bu nekk sab sëriñ waaye kantaa sëriñ yi ngay jébbalu dem ci moom ay ati at bu soo jàng ci moom benn xadis
tey sëriñ yëpp ngeen jébbalu kan moo leen tey wax leen rek xalif général yi ngeen jébbalu tey wax leen ma ñaata xadis ngeen jàngee ci ñoom est-ce que mus nga dem ci xalif général rek boobu ne la yonente bi nee na nga jàpp xadis boobu nga capté ko quoi nga jàpp ko nga ne sëriñ bi jàng naa ci moom ay quelques xadis quoi ku la daan yàlla nee na yonente bi nee na kooku doy na la sëkk ab sëriñ te yéen gis Oumar Sall mi ngi tafsir chaque jour dugg leen ci page am alxuraan la yor di tafsir waxu leen waxu boppam waxu leen waxu sëriñam waxu leen waxu maamam waxu leen waxu maamam dangay dem mu naa la yàlla nee na aaya bii nga dem mu ne la yonente bi nee na salaa salaam nee na xadis bii docteur Lo est-ce que wax boppam la leen di wax docteur Lo fatawa yu muy def boo ko laajee danaa la lii dagan na parce que yàlla moo ne lii dagan na parce que yonente bi salaa salaam moo ne imam Assane Sarr tafsir lay def kaabil lay ubbi ne la lii la yàlla wax est-ce que nee na la sama maam nee na déglu leen ñu naan leen yàlla nee na yonente bi nee na waaw nga jëriñu waaw xoolal Moustapha Gueye nee na 20 ans nee na 20 ans def na ko ci tariixa nee na musu fa jàngee dara mu ngi nii mu bind Moustapha Gueye waaw nee na fii la ñëw commencé xam laay fii la ñëw commencé xam commencé dégg yàlla nee na yonente bi nee na waaw 20 ans def na ko ci tariixa waaw te du yow kese wan ay nit dañ may woo du jeex dama oustaz dama rëccu ñu naan la 10 ans ñu naan def naa ko 15 ans ñu naan def naa fa 5 ans ne nañ dara du ma toog wax la ma ne ba ngeen demee màggal dem gàmmu ban xadis est-ce que bu nga fa jógee nga ne tey xalifa bi xadis bii laa jàngee ci moom wala aaya bi la ma firil amul maamam rek la lay delloo maamam rek waxee wax yoo xam ne tekkiwul dara doo ko fa jàngee benn waaye dafa ma jël mu ne ma weeru koor bi passé mu ne ma dafa toog daanaka chaque jour xadis bu ñuy jàng da koy noté nee na weeru koor bi rek ay xadisu koor rek lu mu si jàng toog na ci sëriñam 10 ans sëriñ bi musu ko wax benn xadis musu fa jàng benn weeru koor bi ba ñu def ay dars ci koor nee na lu mu jàng ci ay xadisu koor rek nee na dafa mel ni maanaam ku ñu yóbbu beneen monde def na ci sëriñam 10 ans nee na xoolal sëriñ bi mënu la wax ni xadis bii la ma sëriñ bi jàngal te xam ngeen loolu waaw léegi nag ñun bu ñu ñëwee di jàngale mu leer gars yi loolu la ñuy bañ sëriñ si ak gars yi boo gisee gars yi di xataraayu di yuuxu di mbëkk miir yi di tuumaal di taf ay photo di saaga xam nañu jour bu ci bàyyeeg gars yi jour bu ci bàyyeeg nit ñi affaire yi day leer léegi nag ñoom bugguñu mu leer gars yi bugguñu affaire yi leer xam nañu jour bu ci bàyyeeg sénégalais yi day leer boo nag il faut ñu jéem a créer ñu yàqee sa der du lay tuubaale du lay sosalee ba gars yi ne kii moom dagam daw la parce que amuñu xam-xam waaw man dama leen di conseiller dama leen ngeen déglu Oumar Sall dama leen ngeen déglu docteur Ahmed Lo dama leen ngeen déglu Assane Sarr déglu leen ñu leen naan yàlla nee na yonente bi nee na ñuy tafsir alquran kilifa diine yi amul leen benn di jëriñ wallahi doo leen toog bañ wax leen yàlla nee na sama maam rek xasida yi rek kon da ngay tocc bu daal xasida yi rek du la wax alxuraan du la wax yàlla waaw dañ leen di sonal rek dañ leen di tardal rek billahi aleykum li nga dégg fii yow mi doog a ñëw fii li nga dégg fii ndax bëgg nga koo dégg sa xalif général jay ma sama bopp yàlla mu yàlla musal nasalullah ixlaas li nga dégg fii yow mi doog a ñëw fii nga gëm benn xalif général toogal ak sa conscience ndax tey lu ma jëriñoo fii li ma dégg tey kii di wax ndax mus naa koo dégg sama xalif général amul musoo ko dégg amul parce que amuñu jot boobu loolu bëgguñu ko sax loolu ñoom arrangé wu leen sax ñoom xamuñu ko parce que ñoom sëriñ bi bu lay wax yàlla ne yoonu da nga koy bàyyi da ngay dem sa yoon da nga ko fay bàyyi parce que sëriñ bi bu la waxee alxuraan wax la yàlla day leer léegi sëriñ bi bëggul mu leer sëriñ bu la nee yàlla kese nga war a jaamu bu la nee boo xamee ne yàlla kese nga war a jaamu yow doo jébbalu ci sëriñ léegi sëriñ bi loolu bëggul mu leer sëriñ bu firee alxuraan day leer alxuraan dafa leer alxuraan da la libéré alxuraan da lay wax ni demal nga jaamu yàlla bul topp sëriñ bi léegi sëriñ bi su ko firee day leer te bëggul mu leer bu leeree arrangé wu ko bu leeree entreprise am day fay bu leeree entreprise am day fay topp leen ñu naan leen yàlla nee na yonente bi nee na
boo leen bëggee mucc waaw réseau yaa ngi fii duggal nga def Oumar Sall Oustaz Oumar Sall sitam mu nga fa nga jàng fa lu bari waaw duggal nga def docteur Ahmed Lo di nga dégg yàlla nee yonente bi duggal def Ibrahima Khalil Lo yàlla nee na yonente bi nee na soxlawul ci yow weccet musul laaj dërëm moom du lay laaj seen dërëm seen tus dañ lay jàngal da la yàlla nee na yonente bi nee na te du la laaj dërëm mais sëriñ bi du la wax yàlla nee na du la wax yonente bi nee na ba pare yow da koy jox yow yaa koy jox yow nga perte ñaari yoon bon sens la woon mbokk yi bàyyi ma yem fii benn question ba Massayer waa naa rek julli safa ak witr ndax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam Cheikh bi maa lay ziar bu baax a baax. delloo ziar yal na yàlla tax amiin yal na yàlla fay la yow li ngi fi jot a jàngale suba ba léegi maa ngi déglu mais dama ko tegoon nel rek yal na yàlla fay la yow Issa merci beaucoup yow tamit si question yi ni nga koy jàllale yow yal na yàlla taxaw la alxuraan maa lay ziar bu baax a baax oustaz yi daal yal na yàlla taxaw la yal na yàlla jàppale la man mi doon déglu rek maa ngi si doon jàng yu bare na lu ma xamul woon tey bi nga ko waxee fii man xam naa ko ci yal na yàlla taxaw la yal na yàlla jàppale la li nga fi def yëpp yal na ko yàlla defal sa misaanu xasana fay tamit ñiy déglu ñi doon poser question yal na leen yàlla fay lii mooy àdduna xamal nit ñi lu ñu xamul woon yal na la suñu borom jàppale aywa salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf oustaz balaa ngaa tëgg rek safa ak witr ndax mën nañ ko boole ak question sàngara bi amul alcool benn waaye dafay bind sàng ba di insisté na am na yoo xam daa am ay 1% mais alcool ak sans alcool je pense que moo bi leer na alcool ak sans alcool mais bu amee ay pourcentage rek amul 1% 2% boobu alcool la je pense que nga ñëwal ko foofu tuuti ak boole safa ak witr. Zeynob mu ngi insister waaw alcool laaj bi dafa leer sans alcool leer na comme tontu bi mooy sans alcool laaj bi dafa leer sans alcool leer na comme tontu bi mooy sans alcool tontu bi leer na tontu bi mooy sans alcool comme avec alcool rek mooy daganu ñun ñu ngi wax sans alcool comme yaakaar naa loolu leer na quoi naam Zeynob bismillah boole safa witr tontu nga ko. safa witr mën nga ko boole comme mën nga ko séparer dagan na nga julli ñaar sëlmal julli benn comme dagan na aussi nga boole ñett yépp sëlmal benn sëlmal ñaar yépp dagan na safa ak witr dagan na nga julli ñaar sëlmal jug indi witr sëlmal dagan na nga boole ñett yépp nga sëlmal benn sëlmal dagan na tamit nga julli benn bi kese muy witr benn bi doom su fekkee da nga sonn naam Zeynab yaa doon insisté ok maa ngi jégal bu baax en fait tey dama nekk sama TikTok ma gis page ma dugg waaye dafa mel yow yaay oustaz Alpha Ba yow la ok parce que man dama am page TikTok dama ci def ay rappel islamique qaala Allah qaala Rasulullah mais dama gis à chaque fois su ma defee ay rappel islamique genre vu que man bokkuma ci tarixa man damay wax juste lu jëm ci yàlla ak yonent bi macha allah waaye damay gis tout le temps sa tour di dellu siwaat yow élément Alpha Ba nga en fait je me dis c'est qui Alpha Ba kan mooy Alpha Ba donc c'était toi affaire dafa ma jaax tey may dem ba ma gis la après ma ne waaw xaaral ma dugg kon c'est lui le gars en fait parce que là harcèlement yu bëri dama koy jot ay menaces aussi yu bëri surtout su ma mentionné parce que y a des gens qui me demandent ban tarix nga bokk et tout man je leur dis que man awma sëriñ man lu yonent bi laa topp maanaam sunnit la mais soo koy wax je vois que dañ lay criminaliser harcèlement yu bëri lay jot surtout sama page TikTok damay tiit parfois damay naan lan moo xew en fait alama Alpha Ba nga yéen xawma Alpha Ba dafa dem xawma en fait je me dis c'est qui Alpha Ba ndek c'était toi vraiment merci beaucoup maa ngi doog a gis kan mooy Alpha Ba yàlla nee na fasda bimaa tu'mar wa a'rid anil jaahiliin li nga war a def ko dummóoyul ñu réer ñu jaahili du ñu defee dara ay saxu duus lañ du ñu defee dara menacé lañ mën vraiment wala lañ mën menacé lañ mën dugg sa vie privée sosal la kese lañ mën duñ def dara bu dee sax toppatoo li nga doon def continuer ko
alhamdulilah kuy tasaare alxuraan ak sunna ñu ne ko yow élément alpha la man dama ciy sant yàlla ñu ne élément kuy tas alxuraan sunna sama élément la alhamdulilah d'accord bu leen lijjanti buñ la xabal ba nga tiit buñ ok la menacé ba nga tiit d'accord bu ñu defee dara ay tàppat lañ ay féeg lañ d'accord féeg weesuwul ngay menacé ay jigéen du ñu def dara voilà d'accord en fait man buñ li ma la si gën a jaaxal mooy daa la xamal dara jour bu ñu la menacé nga ragal rek am nga problème d'accord ñoo xamuñu ku ñuy menacé ngay dellu ginnaaw ñoom ñoo xam ku ñu xam ku ñuy menacé ngay jàkkaarloo ak ñoom yàlla sax dugal la ci ñoom amin amin vraiment oustaz man moom su ma mënoon am ou bien yow au moins nga leeral leen parce que je vois que ni Sénégal dañoo desee xam lan mooy salaf salih en fait je pense que le mot bi moo leen di déranger parce que ñoom dañoo criminaliser moom ba tellement xamuñu moom en fait parce que boo ko waxee rek da ngay dégg ñu naan élément alphabet la ñoom pour ñoom salaf salih dafa doon dafa salih dafa doon loo xam ne dafa criminel alors que man je sais pas xawma tax Sénégal mel nii dañoo criminaliser moom boo xamante ne c'est tellement moo amul loolu ñu ngi koy def chaque incha allah chaque samedi day am émission yoo xam ne d'accord spécial pour dajji pour tarixa yi pas-pas yu baaxul yi d'accord samedi dañ koy def 22h boo xam naa nañ ko loolu moom leer na quoi yàgg nañ ko wax mais bon d'accord yàlla occasion bi yàlla leeral na ci la mooy salaf yi ak lii xew bi d'accord vraiment merci beaucoup vraiment tey gis naa kuñ may naan élément am la vraiment merci beaucoup te kontaan naa doon sa élément parce que sànq ba léegi maa ngi déglu sa live li nga wax ma ne alhamdulilah bu dee kii lañ may batale ma amul benn problème nangu naa merci beaucoup jazakallahu xayr yal na yàlla defal jàmm barakallahu fiik albuni acca yaa ngi doon kaas quoi aleykum salaam salaamaaleykum. ok Oustaz gis naa benn question bu la taxaw rek de. vas-y Adama Sow non waaye Oustaz neen def mu ne ndax kii nii safa witr obligatoire la quoi obligation la. safa ak witr du obligation mais sunna bu dëgër la mais nag def ko lu baax la def ko lu baax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha nee na musul bàyyi witr mooy benn bi mooy benn bi yonent bi sallallahu musu koo bàyyi moo xam dafa tukki moo xam tukkiwul musu koo bàyyi waaw albuni pourquoi vous ne prenez pas les hommes qui insistent mais dafa am ñu la jiitu quoi ñun dañuy xool ci ñu jiitu rek Oustaz naam question suuf balaa Alboury di ibbi leetam waaye si wàllu yéene lay wax maanaam bu yéenee lu bon boo ko defee ak boo ko deful lan moo si àtte bi quoi ndax dañ lay koy bindal bàkkaar wala duñ la ko bindal bàkkaar boo yéenee lu bon soo ko deful duñ la bindal bàkkaar waaw boo ko deful nga yéene def lu bon mais defoo ko duñ la bindal bàkkaar waaw bu fekkee nag da nga ko bëggoon def mais amoo moyen bi mais bëggoon nga ko def da ngay am bàkkaar exemple nga bëggoon sàcc nga dem fekkoo fa dara da ngay am bàkkaar mais soo bëggoon sàcc nga dem ba ci biir nga ne non naa ko bàyyi doo am bàkkaar bi waaw kii nee na jàng alxuraan ci bàmmeel dafa xaraam du diine du sunna bidaa la alxuraan du pour bàmmeel yow sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen def seen këri bàmmeel comme ça veut dire mu ne dee leen jàng alxuraan seen biir kër bu leen ko def bàmmeel comme ça veut dire que comme seen jamono dafa tere woon jàng alxuraan ci bàmmeel bu ne bu leen def seen kër yi comme bàmmeel ne dee leen jàng alxuraan seen biir kër bu leen ko def comme bàmmeel comme ça veut dire que comme li ñu ciy déggee mooy dañ ko tere woon seen jamono waaw abu doo ko ibbil micro xam naa micro baa tëgg te mun ko tëgg mais su fekkee nag loolu su fekkee da ngaa bëgg a jàngal néew bi la ñu wax néew bi mais su fekkee da ngaa dugg ci biir bàmmeel ñu war a suul kenn ngay xaar ñuy xaar néew bi ñëw yow nga ubbi sa téléphone di jàng loolu dara néew ci mais ngay jàng mais néew bi la ñu wax néew bi ndax Alboury sa micro doo ko ibbil micro bi xam naa dafa tëgg des fois dañ koy lancer invitation bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa sa lu ne ziar baat la ñaan yàlla dafa jàmm. xayaaka rabbi xayaaka Allah. yaa tax baax. waaw Oustaz ma laaj bi ma laaj mooy.
par exemple fan yii dafa am benn vidéo quoi boo xamante ne benn kii moo koy def mbokk quoi benn mbokk bu dul moo koy def mu ne par exemple yow nit ki soo bëggee yàlla musal la si cat sa yaay donc mooy jàpp bu jàpp ba pare loolu ndox mi yéen nga daal sango ba nga sango yàlla lay musal cat Allah mel lépp quoi. li ma laaj loolu noonu mais ki wax ko ah. mu ne soo lan. maanaam waaj dafa ne yow dafa ne soo bëggee yàlla daal musal si cat sa yaay dafay jàpp bu jàpp ba pare léegi ndox boobu des yow nga jëkk daa koy sangoo léegi boo ko sangoo mu ne yàlla cat laa mel lépp la yàlla musal te lu mu ne sa waaj donc bu jigéen la si nga mën a def loolu léegi ko noonu wax mi nekk si TikTok bi mais man dama gisul benn oustaz mu kii wax si mu def vidéo mu leeral ko ne lii tegul fenn quoi. Oustaz Ibrahima Gueye leeral na ko mercredi bi passé Oustaz li muy laajte nii Oustaz Ibrahima Gueye la. waaw loolu saxul loolu su fekkee wax na ko tamit saxul ñu jàpp ñu tamit ñu xam ni amul kenn koo xam ne dina mucc ci ay njuumte ci wax képp kuy wax rek di nga wax ay njuumte quoi mais njuumte bi dañ koy leeral. waaw loolu moom loolu laa koy. loolu saxul fenn alxuraan dina mu musal maanaam booy jàng alxuraan dina lu musal moom ci cat ak làmmiñ ak ci lépp lu bon dina la musal yow booy jàng alxuraan. mais kàttan sa yaay boo jëlee ndox mi bu jàppee pare nga barkeelu déedéet kenn kese moo dagan ñu barkeelu ci njàppam mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jàpp saxaaba yi di barkeelu ci njàpp mi waaye ku dul loolu du dagan ku dul loolu. njàppam quoi. comme loolu erreur la loolu fatwa boobu erreur la waaw. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw léegi benn laaj mais sànq dama di sànq ne ku tukki par exemple boo jógee par exemple fu tukki dama dëkk nga tukki yow doo xaar tuuti balaa nga laajte question boobu noonu parce que li ngay laajte nii salaamaaleykum cheikh bi maa ngi lay ziar na ngeen def yeneen si jàmm. waaw baax na. parce que li ngay wax nii benn ahlu sunna tey liiwu ko Oustaz Ibrahima Gueye loolu daf ko leeral keroog si live mu leer nañ dafa wax ne tey moom loolu daf ko gisoon ci am yenn téere yu mu doon jàng mu gis ko si mu wax loolu mais loolu moom leeral na nee na dellu na ci ginnaaw maanaam tey lépp loo xam ne si ni tey dëppoowut ak alxuraan ak sunna moom loolu macha allah ok kon nag vidéo boobu noonu képp ku ko gis nag ok comprendre vidéo boobu lu yàgg la nee na ça fait loolu foo ñu bàyyi si xel parce que tey doomu aadama ñëpp ay juum waaw tey nag ahlu sunna ñoom bu ñu juumee tey boo leen indilee dalil dañ ciy dellu ginnaaw macha allah looloo tax ma yéeg ma barakallahu fiik am na benn question cheikh bi boo xam ne si ni tey moo sànq bi ngay wax ci wàllu safa witar la neexee nga ko julli ñetti raaka wax naa Issa sax pour mu wax la ko foofu leeralaat ko parce que tey bu fekkee est-ce que dañ koy julli safa witar bi tey comme timis wala parce que foofu nit ñu ba dañ si am lënt waaw safa witar bi soo koy boole doo ko julli comme timis da ngay tagale ñetti yëpp da ngay tagale ñetti raaka yëpp du am toog ci diggante bi da ngay tagale ñetti raaka yëpp nga sëlmal benn sëlmal waaw kuy julli safa witar mun nga boole ñetti yëpp yooyu nga français ko mais doo ko jullee comme timis non da ngay tegale ñetti ràkk yëpp après nga sëlmal benn sëlmal ci fin bi leer na yaakaar naa waaw barakallahu fi mbokk yi comme baa ñu yem foofu sinon كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.